assalamu alaykum yeen wa aduna tay digal nañ ci seen premier numéro khalaatu bebe cheikhou tay ñu wara waxtane ñetti point lay wara waxtane tay ci khalaatu bebe cheikhou ñetti point bi ci ñëk moy lak bi am touba ku ne xamne lak da met ndax am na ñoo xamne seen place yoy non ci lañ yaakaaroon am ñoo xamne dañoo sarge seen place ba mu fe del ah lak bi ñoo da kay lak ñu pet ta xol bu ñu amul ku leen jàppale dëgg de dañuy recommencé waat à zéro te loolu xam nga ne metti na ko kon yéen ñi nga xam ne yéen si bokk maa ngi leen di wax ne ngeen doolee gëm yàlla te xam ne loolu am lu am rek yàlla moo ko dogal loolu am rek yàlla moo ko dogal bak téer maam yàlla ko kon ah da ngeen a war a muñ sa sant yàlla daa koy gërëm daa doyloo yàlla ndax loolu noonu lakk ah moo ko bu ngeen ko lekkoon mën naa metti seen biir bi nga xam ne baaxu sax billaay baaxu sax billaahi ñu ngi lay masoo bu baax a baax a baax di la wax ne yàlla ne yàlla may leneen lu gën a bëri ay xewul yu bari ba si ba xewul yu yaatu nga xam ne bu ñëwee day gën si yéen di wax ne nag la lakk bi amoon daaw xam nga yéen fàttaliku daaw waa Touba ci kanam jëloon nañ ci ay matuwaay yu am solo waaye nag gars yi dañ ko doon négliger ndax foogu ñu woon ne lakk bi dina amaat instant lakk bi amaat na problème yi gën a démarré nag problème yi gën a bari instant bi ni ñu doon xeeb li waa Touba ci kanam waxoon ñëpp instant tele yi soo gis résultat kon suñu yëgoon def la ñu waxoon ndax bu ñëwaatee ñu mën koo ñu mën a fagaru ba du leen lor waaye nag suma yëgoon mi ngi nëwal dem suma yëgoon mi ngi nëwal dem xanaa nag lu gars yi dëgg boobu ren incha allah dina ci jël yeneen matuwaay pour su ñëwee déwén du mën a lakk place kenn baag téer maam yàlla nañ def loolu parce que fagaloon moo gën faju xeddee ko balaa nga lakkle ñun xeddee kuñ ba instant yi lakkle nañ mais di ñaan yàlla aussi mu yem fi di wax ñi ñàkk seen si seen marchandise yépp di leen wax ñu muñ dégg yàlla baax na dégg deuxième point bi dañuy wax si ñaari mag yi ñàkk fayda ñaari ñoo xam ne ay mag la waaye dañuy ñàkk fayda toxola ñooñu dañoo nekkoon di way lu neex ba si yàgg ñu daa koy commencé yàq ndax lan ay ñàkk fay la neen dañuy dagg sante te ñoom ñaar dañoo nawantewoon bëggante ànd ah di def lu rafet ñëpp nit ñëpp daal leen apprécier nit ñëpp daal leen apprécier après ñu dem ba si biir commencé see dugal affaire ñàkk fay la ndax ñoom divorcé nañ ah loolu doyatu leen ñu nekk ku nekk di posé sa passe naan di garuwaay sa morom ku góor ki naan daa yow ku góor ki yow da ngaa bari ay métier yu bari nga def yow yaa roo mindi couleur lu ne lu ne dugg nga si balaa ngay egsi fii mais nag yàlla baax na après ku jigéen ki tamit daa di posé di naan ko bari ay jaajaa te xool xolam àdduna te bu leen nekkee ay mag da ngeen xam ne ay mag ngeen bu ngeen nekkee ay kilifa da ngeen xam ne ay kilifa ngeen soo leen amee ay njaboot da ngeen xam da ngeen am ay njaboot te seen njaboot yi ëllëg dañuy màgg ëllëg si bi dañuy màgg de léegi suñu màggee gis leen ngeen defar ñàkk fayda kon loolu di leen di metti te loolu baaxut nekk la ay nit nga bàyyi doflu amul benn sens te loolu da leen tardé kese ku nekk yaa ngi soog a début sa carrière concentré wu ci bu dee mun leen delluwaat si bumba ku nekk dem soo leen ngeen bàyyi affaire rewnde yi ngeen def dégg nga da ngeen naa soof troisième point bi nag ah dañuy wax si lu sensible ñu laa lu sensible troisième point bi ndax molaamul gën da ngaa daanu tonton yow da ngaa daanu parce que photo bi bi nga koy publier waroon ngaa xoolaa bu baax am na benn application boo xam ne que bu bees mën naa ne sax nekkul bu bees parce que yàgg na génn mais nit ñi ñu ngi koy soog a découvrir mën nga jël xar kanamu nit ki nii def ci lu la neex wax ci lu la neex yow nag noonu nga def moo nga monté ko waajoo sol caleçon taxaw di photo nga ne Ousmane Sonko yow da ngaa daanu instant bi foo ko woon ni sax Sénégalais dañ comprendre ndax yow da ngaa foog ñu ne duf lañ fekk ñun dañoo am xel ñetti point yooyu laa doon waxtaanee nekk lee ay nit yi ñu lakk la Touba yaa neen yàlla yi astafurlah yaa neen yàlla dimbale joxaat leen lu gën mola mool gën nekk nit waa maabo nekk lee ay nit dootul amul benn njariñ xalaatu bébé Cheikhou la woon nag seen premier numéro waaw su baaxee ñu continue su baaxu aussi ñu jamale ko fi dégg ngeen waaw masala merci jërë ngeen jëf.